jum wa ana nakun kuna nekonañ naqad dan yek minha ci asman yoyu maqaidan ay yek kay sami ngir deg waxtu woné ñi ngi yek ngir jima deglu xibar yi nga xamné yalla ng koy wax malaika wa malaika ng wax waye fa man yasmi'a kep ko deglu lanal legi yajid dana am lo ñeeku siyaban ay jum rasalan yi daj jam ko kep ko xamni ki nak yaage dox dox lu bana da ngay yegg di deglu tax bala ngay yegg dana am lu eurtele fofa lo xamne bu la laale yaq wa na nagul nak la na dir xamul lo tax mu tan fa dem di jeul ay xibar asarru na musiba urilu na ma bi man fil ardi ci ñi nek ci suuf am arada wala ko dafa namu bi ñew rabu seen borom la sa ñu ñun dal xamatuñu lan motax muntu ñu yegg bay yegg fe difa am dara de nga loolu xamuñu ko xamatuñu lan motax li tax da muntu ñu dem ba man fa am dara loolu xamuñu lu doon mune ko anna nakal man mi nak fa ana mina bokku ci ñun salihuna ay gaay yu baax ñun kat amna ci suñ biir ño xamni ñu baax lañ wa minna nek na ci doona zalika lu yeslul amna ci suñ biir ay say waye ko na nek non taray xe ay yoon xedda dal ñu way wuté ñi ay julit lañ waye ñi ay yefe lañ wa ana nagul nak zanana jot nañ an lan mu'jisa munu ñu raw la yalla bi adu ci suuf tay tam xol nañ ba xol xamne ñun mënu ñu tax yalla wala ñu ngi soowati mënu ko tax wala di ko raw arba ci daw daw ba lu ci yalla mu nekk ku ana nakun lama sami'na ba ñu degge al huda al quran amana gem nañ bi ci al quran bay degge li nak gem nañ al quran waye fa man yu'min kep gem bi rabbi ci borom fala yaqafu dragal bakhsan ak wañeku wala raham wala botti moy boy togn li werte wer kep ko nangul yalla ak nekkam yalla daf lay yok way dou la wañi kep ko ñak nangul nak yalla yalla wañi na dou la yok wa anna mina amna ci suñu biir muslimuna ay julit yu koj wa mina nek ñun nak al khasitun yu jeng amna ci ño xamni dama wax dëgg yalla teggu wuñ ci teggu gaay bi kon fa man aslamu kep ko tuub ulay ñoy rek gaay deng taharaw ñoom day jup nañu rasadan ci ak yu awon deng ñoom yalla tek na len ci yoon ñub wa amal qasituna taharaw jup lu nañu rasal ak ñub wa amal qasituna nak ñi nga xam na nak ñoom dañoy jeng fa kaanu nek rañ li jaana ma ñu sawara ataban di matama yi nga xam na dañoy jeng nak ñoom ñoy matam sawara el yawmal qiyam moone wa anna anhay law istaqamu bu ngeen jugoon ala tariqatin ci yoon la asqaynahum dayn len nandal ma ando qadhal mu neex yalla neena su fekke yepp teggu ngeen ci yoonu siratal mustaqim yalla da nga len nandal yoon bu neex li naftaluhum ngir mu natu len fi ci lola mu len sant ndax su len joxe xewal da ngeen sant walu ngeen sant waye man yorit kep ko deddu an sikri rabbi walim tuddu borom bi mu alquran bañ nga jang alquran bañ nga tuddu yalla naslu ko dañ ko dugal de nga asaban dugal saadan may borom gu yek bugal mo xamne mi day bes bu set day gay di yek waye wacc mu ci aduna mo la nak wa anal masajida nak jakki moy barabu julle kay na do ro dañ jam fala ko do gure jam ma alay abiyal adan ken legi jakk boko do waxe tama nga sa jakk waye boko mo wé sa bop ndax do ko don duñ la don sa jëbul ko don kon nak sallallahu alayhi wasallam neena ayna ma kuntu fasallu wa ayna ma sallu fu masjidun fu ngeen mana nek da ngeen fa julli
ta fu ñuy julé rek xamné né loolu jakk la kon bu ko défé jakk yaago fu way mëna nek nañ ko julli su ko défé nak motax mu né ku annal masajid naka jakk yi ak juma yi yalla ko mom kon rikki way fala tad'u len jaamu ma ala an ak yalla an ken fala tad'u len fu wo ma ala an yalla an ken comme ni ko yewri def ak nasrani tenga buñ duggé ci seen biir église yoyu am luñ fay doxal lu yalla waye yeen julli yi bu le def lool wa annahu nakale biir lamma qama ba taxe abdullahi jaamu yalla ba moy muhammad sallallahu alayhi wasallam yad'uhu bi jaamu yalla ca babnu naqila kado khawtun yakunu ngay nek aliji mom li badan di ay mbolo ndax de yonent bi da fay jangal ko rek jinni wotande woor sa fer del dem ba xawa jaha sallallahu alaihi wasallam xeyna mu sulen waye dem nañ ba nek ay mbolo mo na xol waxal len inma adu xamane ne lim ci may jaamu rabbi mo sa borom limay jaamu ni koku mo sa borom wala usliku duma ko kale bi ak adam ken yalla kep lay jaamu duma ci bolé keneen kul waxal ni ni nak man nak la amliku mum la kum ñeleen daran ben xéetu lor wala rasul wala xéetu ñu na ngeen xamne man de mun ma jëri ken dara waye mun ma lor ken dara kul waxal ni ini nak man nak masallallahu alayhi wasallam lan yu jiru ni mun ma xetali minallahi lay baye ko ci yalla ci bugal dem moy nak suma moy yalla bepp xettu bugal buma yalla tek amul kenn ci yeen ko ko meuna dindi kon nak dem man la yeen dox lol yalla kon yeew ni de ngeen gor gor lu bañ moy yalla ko ci moy yalla mon ma ci dara walan ajid do fek it min dug men do ni bur yalla mul tahadul bi moy amul kenn ko la man ak garanti ëll ak yamal xam ci fofu rek na la kay bu la yalla do xal ma jappi amul ko xam da nga na siw mucc muno xettali ku yoro ila bala xal lu jot rek la lay yalla wax da wax la ci dess nak nga baye ku yalla minallahi ngay baye ku yalla wa risalati ak yonam mu deg moné wa man yasillahu kib ku moy yalla wa rasulu ak bi yonda mu fa inna lahu yalla ko nara janam sara janam khalidina mu ajja sax ja fiya ka sawara abdul fawq kep ko xamni ki dal ak moy nga yalla beppe golé ko dugg ko sawara yalla ne fa beta bagay der ata isaraaw jëm te bañu gis ma yu agon la len doon deugal waye fa sayalamuna qal sat gena xam ye ñi nga xamne yeena wacc ca barab bob man adafu ana kan mu neew doole nasere ñu ñu dimbal wa aqalat mo gën neew adam lepp ye julit ni ak yeweri ci adna bañ fa nekké xamul ngeen na diw ni doole ci xare ba dara yoy loy jubi waye fi teene xam ni ko fi am doole ak ñu doole wol waxane il adri man ihram aqaribun ndax jege na ma tu'aduna lañ ma doon dig liñ ma dig pour ma leen ko xaw ma jege na xaw ma jege am ñi alwa na def lo ñew ko rek sa borom amara dir xaw ma nit nak kañ la waye dal lu ma ne xew yalla waxal alimul khayb yalla momu day mo xam li fat fala yuhir du yur ndono feñur ala abi jam an ken waxul ken ci jamm yi kañ la yamal qiyam taxwe fan lak nan lak nagala ila man nirtada lul ku geureum na ko rek min rasul duke ci ay ndaw ku yalla geureum dal man na la wax kañ la fan la nagala fa innahu nagalay mbinde mbir yasluk dana sogu min bayn yadi ci kanam ko min khalfi ak ci ganam rasadan denga ak ñu ay wat yalla dal indi ñu xamne dañay wat asaman bu kenn du fa dugg li yalla ma ngir na xam an naka lay mbir khat ablaqo ñom day jotal ni risalat rabbim ten yoon tak borom wa ata pegna bima la deena ni fi ñom wa ahsa takana kul sayn lepp lu mu ndon adalen ci lim lola moy
sar wa sar bi muy musamil yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamé né yalla yoni bu ko dina def jamono jone xaru ila fa lay dem tok ba kërat ko ko fa jibril jekke fek ak xaw ko indil ay jaf yaf ak ku mu tok mune ko jangal ñu ba man duma jang mune jangal mu ndu jang mu xaw ko sama mbokk ko lon ba mbokk ya xaw metti legui rek bam ko fayé ko ñew ci kër gi naan soxna khadija sangama khadija do lu xew mu ne ko sangama rek boma sangé li nek ci man da day da ma dal dama yakane dama jom khadija ne ko jom ne ko am ne mu ne ko wa sangama legui jibril top ko ci bir kër gi mu taxaw duggu ci neeg am nga ma na sala fa ko dafa tax ci buntu be rek khadija do yonentoon mu ne ko anam mu ne ko mi ngi ni tax ci buntu ko def neeg nagala khadija do aje musa musor gi na xaaral su de jinn la mom bëgg na awra dana ko gis bu dem malaka du ko gis gis nga lool mu muri malfa bi ka war bo bi tabale genn jibril laqatu mu ne ko anam mu ne ko dem na bam wacce waxe mu ne ko anam mu ne ko muy mu ne ko wara xam na ne na musul musa ko ko mu ne ko ci daan diggal yott yalla musa waye nak bayil ma dem ci sama benn mbokk deng wara ko dum nokolim suma demé dana ko jox mu sédal mako bam demé ci ko ko sédal bay miram paré nako nak lama gëm te gëm moy ki dana ko mësa genn dëkk bi muna mëna ko li fe ko ñaan muna ko li nga wax ni su demé ni ko ko mësa dé say bop genn nit muna ko man muna ko yow day la genn dëkk bi loolu mom nga bay ko xel légui nak li ci bari solo moy tita ngëm tité won jëppundi ba dawone bi gëna sangalen mo mom lay wax ni mi nga wacc ci mak doon ñaar fuk ak juroom ñent ci ay mune bismillahir rahmanir rahim ya ayyuha musammil e yow aji sanguji yonent a xumi jogal way xumi taxawal layli guddigi jogal nga julli ila khalilan dal lu neew guddigi de ci julli bam yag mo nga nisfuhu kon bu guddigi nekk fukki waxtu ak ñaar juroom benn waxti de ko nafil juroom benn waxti nga tuddu ko naw yaako mom a on xus wala bok nga wañi minu ci mom nisibi ngay julli legi ñett sumon bi julli ñett rak ñett wax bi yi di def nga teud ci khalilul new aw sidi wala bok nga doli sax de sunus bi bu ko defé man nga ko def ak legi comme ñett wax la won man nga def roman di ñett wax de ko jox mako lañ def nga jox sa bok li ci def nga jox sa jëwol motax nit da wara organiser gis nga dafa am waxtu ni ko terle beccik bi xaj ko ben xaj bi yalla ko mom jox ko bi ci dess ya ko mo dama dox soora bi ci dess kër gi ko mom budé guddi gi tam ben wala bi joxal kër gi ñoko mom ben bi joxal yalla bi ci dess ya ko mom bi nga mom nak noppul nit day noppul te yeul sa neeg dug fene pat yak ko sa jambur buñ dé ba nga xamné li jabo bi ko mom mu joxel ko li yalla mom nak xaya sa bokku ciir xaya sa waak ciir yox yalla ciir mu ne aw sidd wala nga doli ali ci mom waratali na ngay jang alquran tartilan ci toftale am nga dañu sip ngay julli di jang alquran jël saar wu jekki wi jital ko comme prof de rabinas am nga muju tay nga jang rak bu jekki prof de rabinas rak ko ñaare di nga jël prof de falak dañ ko sip ya ko julli gi nak way dañ ko sip su fekkante ne da nga jang ak ay ba day ay bi jekk da ko jang ay bi tax ko jël ko waye ay bu mu jigu jël ko demat ci gannaaw lool lañu man ina nakul yalla nak sa nul xit da ñu sañi aleke ci yow de nga xawlan wax sa xel bi dis alquran da ñu ko jox jibril mu indil lako waye nak boba lepp lu may santana ci téré bu la nek ina nasi at leeli nak waxtu yu guddii yiyam asad mo gëna tar wat an ci dal ci terlim gis nga nit lepp lu ko mana dal ci guddii lay gëna metti lepp lu muy jaamu yalla tam jaamu yalla guddii mo ëpp ko doole bu bëcëk wa aqawtu mo gëna denga leer xiran ci wax inna laka ñeena la fi naari ci bëcëk bi sa an ay wax tawil yu bari yu yag bëcëk demal liggey lo dundé demal fa nopi su guddé nak togal dambu wasko na ngay tuddu gis maram ba gis tuddu borom lepp loy bëgg def ne bismillah
soy so sa yere ye bismillah boy dugg sa neeg bismillah boy lek bismillah boy dugg auto bismillah so wajje alhamdulillah rabbil alamin wa tabatali na ngay dag ilay jëm ci mom tapel ak dag beccik bi del fexé ba jamm ci yalla liggey ci fu digge dag dag yalla nak rabbul masrifi moy borom tegg wal maghribi ak saw la ilaha amul ben bur bu yoy jamm jamu ngay jere ñak jamu borom ilahu yalla kon fa taqisu jappal yalla wakilan muy ku ñuy wakil jere selep jox ci yalla wasbir na nga muy ala ma de nga neena bu ko ne wasbir na nga muy ala ma jëm jele xamne yaqala ma yaqul ci lañuy wax ne lepp lu la wax rek nang ko muy li to bi yow ma wa yow ci biira biir neena bu ko defey wax jurum nangaleen tongu ajeran ak tongu jamilu gu rafet lepp lu la wax dal yow nga fexé ba mo tulen rek wazarni bayima wal mukasibina ak wedikati ul ni'matihi borom teewal yalla jox na rek ay teewal ñu diko teewal te mu ñu kon ne bu mayrum da nga dank len khalilan ak dank mu ñu ko len rek inna ladaina nekkal fi ñun an kalan ak tiis ak mbugal ak fay wa ijahiman ak sawara wa taaman ak ñam sa qussatin gay borom ak fat ñam wo xamne bokay lek mu ko ci bolé bu yamon ci ko tigi muy jam waye da ngoy lek muy ko ci bolé di lek sa bolé bi dug ci biir wa asaban ak mbugal alimu met ñu ne kañ nak mo ne yow mu bes bi nga xamne tar jifu da na la ngeer ngi la du suuf suuf da na jaxaso wal jibal bi wa kanat nek al jibal bi kasiban di lu noy nepp melni balañ ci aw xeer lu deugal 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 yalla ne bu yamal kamé ne noy mahilan muy ay jappandi doy waxane bokal laale rek mu melni do neex mo la nak inanaka nun arsalna yunni ilaykum jëm ci yeen rasulun ndaw ndaw lolu nak muhammad sayyidu mu ay sir alaykum jëm ci yeen yalla ko yoni ngir mu seede yonenti yitu won na yalla yonne ko su ko defé legi ak momit sayyidu mu ay sir alaykum jëm ci yeen kama arsalna kem ni yonne won yonenti yalla no ila fir'auna jëm ci fir'auna rasulun ndaw fir'auna yalla dafa yonne musa waye fa asa moyna fir'auna fir'auna ar-rasula dawla fir'auna mujuna weddi yonenti yalla musa waye bam ko wedde gis nga fa aqasnahu jappe nañ ko aqsan bugal wabil al-muntar moy labal nañ ko jeb bir ndox muy deegu ndox deegu metti di pet pet ko tay sedu guy mona fa kayfa tatakuna yemna nan lañu regale yalla en ka fatum dem da ngay rewet bo xasse wet dal nan ngay regale yalla mune wa taifatun kure min alladhina ma'a min alladhina andak yow min alladhina tok tu kene je ma'a andak yow amna kurel bo xamni bi yaak ñe man waye nak wala wu yalla yu qadru dana tak dekk le lu guddi wana ak ba tek yalla nat tu guddi ñaata waxtu la nat ba tek ñaata waxtu la alima xamna mom yalla ne an tasu yeen mo ne la tak lim bi xittaw ko nak faqro jangalen ma tayasara lepp lu jappali min alquran ci alquran alquran na bu julli jote sar wo moko jangal ha mo ne de ta ko jidulo de yow man di ha ko de won na be tan ha pe pe ta ko jaga na jangu ni gel e de ko jidulo mona fa kay fa ta taxuna du lolo yem na ni ngeen ni ragale in kafartum dem da ngeen weddi nit ku weddi yalla ba kay de lu muy deme ba yamal qiyam muy walbitu kwat na da fay jeut ak ragal yalla fofa lu ci top de nga in kafartum dem da ngeen weddi bu ko defé nak legi watay fatul ha ko yow mo def da ko jidul yow man bu ngeen wedd yow man dess
yej al dara def al wil dan ndaw seba ñu ni be ñam ne ma ngi leen di wax na ngeen ragal bes bi nga xamne ëlëk xalé bu ñu doon doon ab lire judd ci bes bi de ci bes bi yow wax xamne nga be ñam ndax lan mo ne nak legi tita ga ja mo ne asaram asaman mun fatra mu aji tej xar bi ci bes ba mo ne bes bobu xalé day be ñaw so ko def asaman di tej xar lañu do kala wax lu mo ko la mo ne kala wax lu mo ko la deng mo ne ko defe kan nek na wax do abdul mafulun dilu jef mom yalla mo ne inna hasi naka ayina taskirat ak warna ko man sa ku mu soppe ta qasamu japp ila rabbi ni borom sagel yon kom neex mu japp lolu inna rabbaka naka sa borom ya'lam anna annaka yanaka ya muhammad taqum da nga taxaw adna ci lu gëna neew ñun sulus e leele ci xaju guddii leele da nga taxaw ñaari sulus mo ne ko nisfu wala bokken wala bi wo sulusu bu la nexé guddii gi bu nekk fukki waxta ñaar taxawal juroom ben waxti bu ila bok nga taxaw ñeenti waxti wala nga taxaw juroom waxti deeng nga yaquluna mona yaqulun dañuy wax te ju top sulu si mutaay fu min nasina ma wa ban dañuy xari mo dem teeri bi la ko tey mona ko ko defa wataay wata ko re min nasina ci ñi and ñi ma ka de yow nang koy jaamu di waxe ñi and yow yu jaamu lool waye bi bi bu koy ma sama pare del ci ligueur yoyu di yeesu ba ci ñu leer yu mona wala wu yalla nak yu qadiru dana mun naqs ak tak leela guddi wana rak beccëk yalla mo jël beccëk bi def ko ay heureum guddey heureum alima xamna mom yalla annaka lay bir lan tufsu mu len ko tak yeen xamul len guddi ñaat waxta la xamul len beccëk lu ñaat waxta la waye ni mbir mi rek rabante ba guddi ak beccëk leg leg ko len beccëk bu guddi yalla ko xam fa tabana utu alikum ci yeen fa qaro jangaleen ma tayara lepp lu jappali min alquran ci alquran lepp lu ñu mën ci julli da sax saaru man jang alima xamna mum yalla annaka lay bir sa yakoon nek min kum ci ma da tay febar bu ngeen di julli bu len japp sen mokko alquran bu len japp sen bat bu neex amna ñu febar ne ci sen bir yalla ne ngeen la soral amna ñu xam da yo def lu mo tax bi jakk ji yow ya nga def jaxu ñu ci bir jakk ji na bu na rawe eliman bu jang saaru bu guddu beug kelay wër deug ya kay xamna ya ci jakk ji bu jukke taw ci buddi bo ji gene mu jappal kon eliman na jang saaru gatt borom tanki mit yangi ñi amul dépassé di soxla yaangi mune bu ko defé wa akharuna ñeneen ya dribo ñu xam dañu bëgg tukki fi addu suuf am ñu tek seen sakku tukki waxtu wu jot moy téñu dem yabtaqulu ñi sakku min fadlillah ci gënal yalla wa akharuna amna ñeneen yu qatiluna ñi ngi xef fi sabilillah ci yoon yalla amna ñoo xam ñi ngi na siiw genn dem ba am aw yiw ñu def ci yoon yalla kon faqaru jangaleen ma tayasar lepp lu japp ni minu ci mom amna ben sahabi yene da ko yoni xare ba lamu yag yag ay fan lu ma ñeen fu bu daan ko bes bu set ko la wala jang bam dekk na yoni ta jubi day bes bu set ko la wala jang mu ne ko mo ko ko mom dong mu ra mu ne ko yiwu yalla ci nek kon bu la nexe julli go jang julli ko la wala kon ma fatiha dal mu mu ci yag mu way lu fatiha julli go julli bu la nexe sa gatu ko la wala mo ne ko ko re faqara wa jang len ma ta sara lepp lu japp ni minu ci lolo wa aqimu na ngeen tax wa salatu julli bu julli jotté dem lañ jot julli lu ngeen mëna def ci addu bu julli jotté bay dem wa atu na ngeen joxe zakat asak ku am lu asak wala gëni do wa aqridu llah na ngeen lebal yalla xadim bor yalla ñu ñakut amu soxla waye bo joxe yalla ben mu defal la fuk koko tera nga la yalla bëggal xadim bor asan bu rafet wa ma tuqaddimu lepp lu ngeen jital ci aw yiw li an ko sukum yalla sa bop min khair tajidu wa da ngeen fekk ko ent lay fi yalla wo mom khairam mu nek aw yiw kep ko joxe fu ben yalla def la fu nga def fu yalla juroom ñaar demel kon lu way def ci lu bax yok soko defé nak wa asam mo gën te dana mag ajra ci pay wastaghfirullah de len jéggul yalla inna allaha nak yalla afuwaran aj jéggal rahimun aj yéremal sadaqallahu subhanahu wa ta'ala yalla yalla ko jéggul Thank you.
denga sadidan yutar wasubana ki jum wa anana kun kuna nekona naqadani minha ki asman yoyu maqaidan ayi qaid samingi deg waxtu woni ñi ngi jé ngir jima deglu xibar yi nga xamne yalla ng koy wax malaika wa malaika ng wax waye fa man yastami'a kep ko deglu lanal legi yajid dana am lo ñeeku siyaban ay jum rasadan yi daj jam ko kep ko xamne ki nak yaage dof dof lu bana da ngay yegg deglu ci dara bala ngay yegg dana am lu eurtele fofu lo xamne bu la laale yaq wa nana kun nak la nadri xamul lutax mu tan fa dem di jeul ay xibar asarru na musiba wuyul la nam bi man fil ardi ci ñi nek ci suuf am arada wala ko dafa namu di ñew rabbu sen borom la sa jup ñun dal xamatuñu lan motax muntu ñoy yeeg bay yeeg fe di fa am dara de nga loolu xamuñu ko xamatuñu lan motax li tax da muntu ñu dem ba man fa am dara loolu xamuñu lu doon mune ko anna nakal man mi nak fa anna mina bokku ci ñun salihuna ay gaay yu baax ñun kat amna ci suñ biir ño xamne ñu baax lañ wa minna nek na ci doona zalika lu yeslo amna ci suñ biir ay say waye ko na nek non taraxe ay yoon xedda dan yi wuute ñi ay julit lañu waye ñi ay yefe lañu wa ana nagul nak zanana jot nañ an lan nu'jisa munu ñu raw la yalla bi addu suuf tay tam xol nañ ba xol xamne ñun munu ñu tax yalla wala nu'jisu wata munu ko tax wala di ko raw arba ci daw ba lu ci yalla mu nekk wa ana nagul lama sami'na ba ñu degge al-huda al-quran amana gem nañ bi ci al-quran bay degge li nak gem nañ al-quran waye fa man yu'min kep gem bi rabbi ci borom fala yaqafu dragal bakhsan ak wagneeku wala raham wala botti moy way togn li wer te wer kep ko nangul yalla ak nekkam yalla daf lay yok way du la wagni kep ko ñak nangul nak yalla yalla wagni na du la yok wa anna mina amna ci suñu biir muslimuna ay julit yu koj wa minna nek ñun nak al khasitun ci jeng amna ci ño xamni dafa wax dugu yalla teggu wuñ ci teggu gay bi kon na fa man aslamu kep ko tuub fulay ko yele gay de nga taharaw ñoom day jup nañu rasadan ci ak yu awon de nga ñoom yalla tek na len ci yoon jup wa amal qasituna taharaw jublu nañu rasal ak jup wa amal qasituna nak ñi nga xamna nak ñoom dañu jeng fa kaanu nek rañ li jaana ma ñu sawara ataban di matama yi nga xamne dañu jeng nak ñoom ñoy matam sawara el yawmal qiyam mune wa anna anhay law istaqamu bu ngeen jugoon ara tariqatin ci yoon la asqaynaum dayn len nandal ma ando qadhal mu neex yalla dene su fekke ñep teggu ngeen ci yoonu siratal mustaqim yalla da nga len nandal yoon bu neex li naftulum ngir mu natul len fi ci loola mu len sant ndax su len joxe xewal da ngeen sant walu ngeen sant waye man yorit kep ko deddu an sikri rabbi walif tuddu borom bi mu alquran bañ nga jang alquran bañ nga tuddu yalla nasluku dañu duggal de nga asaban duggal saadan may borom gi yek buggal mo xamne mi day bes bu set day gën di yek waye wacc mu ci aduna mo la nak wa annal masajida nak jakki moy barabu julle kay na do mo dañu jam fala to do gulen jam ma alay abiyal adam ken legi jakk boko do waxe dama nga sa jakk waye boko mo may sa bop ndax do ko don duñ la don sa ñepp diko don kon nak sallallahu alayhi wasallam neena ayna ma kuntu fasallu
wa ayna masalu fu masidun fu ngeen mana nek da ngeen fu julli ta fu ngeen julle rek xamne na lola jak la kon bu ko defé jak yaago fu way mana nek nang fu julli so ko defé nak motax mo ne wa annal masajid nak jak yi ak juma yi yalla ko mom kon rikki way fala tad'u len jam ma ala an yalla an ken fala tad'u len fu wo ma ala an yalla an ken comme ni ko yewoli def ak nasrani tega buñ duggé ci seen bir église yoyu am luñ fay doxal lu yalla waye yeen julli yeen bu le def lool wa annahu nakale bir lamma qama ba taxe abdullahi jamu yalla ba moy muhammad sallallahu alayhi wasallam yad'uhu bi jamu yalla ca batnu naqila kado khawtun yakunu ngay nek aliji mom li badan di ay mbolo ndax de yonent bi da fay jangal ko rek jinni wotande woor sa fer del dem ba xawa jaha sallallahu alaihi wasallam xeyno musulen waye dem nañu bene kay mbolo mo na xol waxal len inma adu khamane ne lim kemay jamu rabbi mo sa borom limay jamu ni koku mo sa borom wala usliku duma ko kale bi ak adam ken yalla kep lay jamu duma ci bolé kenen kul waxal ni ni nak man nak la amlikum mum la kum ñeleen daran ben xéetu lor wala rasul wala xéetu bi na ngeen xamne man day mënu ma jëri ci dara waye mënu ma lor ci dara kul waxal ni ni nak man nak ma sallallahu alayhi wasallam lan yu jiru ni mënu ma xétali minallahi lay baye ko ci yalla ci bugal ndem moy nak suma moy yalla bepp xéttu bugal buma yalla tek amul kenn ci yeen ko ko meuna dindi kon nak dem man la yeen dox lol yalla kon yeew nit da ngeen goor goor lu bañ moy yalla ko ci moy yalla mon ma ci dara walan ajid do fek it min dug men do ni ko yalla mul tahadul moy moy amul kenn ko la man ak garanti ëll ak yamal xam ci fofale na la kay ko la yalla to doxal ma jappi amul ko xam da nga na siw mucc muno xettali ku yoro illa balaghal rujut rek la lay yalla wax dal wax la ci dess nak nga baye ku yalla minallahi ngay baye ku yalla wa risalati ak yonam mu deg moné wa man yasillaha kib ku moy yalla wa rasul ak yonentam fa inna lahu yalla ko nar jahannam sawra jahannam khalidin mu ajja sax ci fiya ci sawra abadan fa kep ko xamni ki dal ak moy nga yalla deppu golé ko dugg ko suwar yalla ne fa gata fa gay dede ata isaraaw jëm te bañu gis ma yu aduna lan len don deugal waye fa sayalamuna khalsat gena xam yeen yi nga xamne yeena wacc ca barab bom man adafu ana kan mu neew doole nasira ñu ñu dimbal wa aqalat mo gëne at lim yeen julit ni ak yeweri ci aduna bañ fa nekké xamone ngeen na neew ni doole ci xare ba dara yoy loolu juju waye fi leen xamni ko fi am doole ak doole wol waxane il adri man xawma aqaribun ndax jégena ma tu'aduna lañ ma doon dig liñ ma dig pour ma leen ko xawma jégena xawma ñu am ñi alwa nak def lo ñew ko def sa borom amara dir xawma nit nak kañ la waye dal lu ma ne xew yalla waxal alimul khayb yalla momu day mo xam li fat fala yuzhir du yur nono feñur ala abi jam an ken waxul ken ci jamu mi kañ la yamal qiyam taxawé fan lak nan lak nakala ila man nirdala lul ku gërem na ko rek min rasul duggé ci ay ndaw ku yalla gërem dal man na la wax kañ la fan la nakala fa innahu nakala mbinde bir yaslu dana sogu min bayri yadi ci kanam ba min khalfi ak ci ganam rasadan denga ak ñu ay wat yalla dal indi ñoo xamne dañay wat asaman bu kenn du fa dugg li yalla ma ngir na xam an naka lay mbir khat abla ko ñom day jotal ni irisalat rabbi teen yonenta borom wa ata begna bima la deena fi ñoom wa ahsa takana kul sayn lepp lu mu don
xaari dañ ci lim loola moy sar wa sar bi muy musamil yoonata bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamene yalla yoni bu ko daan da jamono jone xaru ila fa lay dem tok ba kera ko ko fa jibril jekey fek ak xaw ko indil ay jaf jaf fa ko mu tok muniko jangal ba man duma jang muna jangal mo dum jang mu xaw ko sama mbokk ko lol ba mbokk ya xaw met legui ne bam ko baye ko ñew ci keer gi naan soxna khadija sangama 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 khadija do ko xew mo ne ko sangama rek boma sangé li nek ci man daaday da ma dal dama yakkan dama jom khadija ne ko jom ne ko am nit muna ko wa sangama legui jibril top ko ci bir keer gi mu taxaw dugg ci neeg am nga mo na sa rafet koy dafa taxaw ci buntu bi rek khadija do yonentene muniko anam muniko mi ngi taxaw ci buntu bi buntu neeg nagala khadija do aje musa musor gi na xaram su de jinne la mom beug na awra da na ko gis bu de malaka du ko gis nga lolu mu muri malfa bi ka war ko bi tabale genn jibril laqatu muniko anam muniko dem na bam wacci waté muniko anam muniko muniko wara xamna ne na musul musa ko ko muniko ci dan digel yalla musa waye nak baye ma dem ci sama bendam bok deug wara ko dum na ko lim suma demé da na ko jox mu sédal mako bam demé ci ko ko sédal ay biram paré nak ko nak lama gëm te gëm moy ki da lay ko mësa genn dëkk bi muna muniko li fe ko ñu wax muniko li nga wax ni su demé ni ko ko mësa def say bok genn nak muniko man muniko yow day la genn dëkk bi lolu mom nga bay ko xel légui nak li ci bari solo moy tita gëm tité won ñepunti ma daw nak di gëna sangale mom mo ngi wax ni mi nga wacc ci mak doon ñaan fuk ak juroom ñent ci ay mune bismillahir rahmanir rahim ya ayyuha musammil yow aji sangu ji yonent xumi jogal way xumi taxawala laylu guddigi jogal nga julli ila khalilan nar lu new guddigi de ci julli bam yag mo nu ga nisfuhu kon bu guddigi nekké fukki waxtu ak ñaar juroom benn waxti de ko nafilu juroom benn waxti nga tuddu ko ñaw yag mom akul khus wala bok nga wañi minu ci mom nisbi ngay julli legui ñett sumon bi julli ñett rak ñett waxti yi ci def nga tuddu ci khalilu new aw sidi wala bok nga doli sax de sunus bi bu ko defé man nga ko def rek legui kom ñett waxtu la won man nga def roman ci ñett waxti ko jox mako lañ def nga jox sa bok li ci def nga jox sa jëmon motax nit da wara organiser gis nga dafa am waxtu ni ko terle beccik bi xaj ko ben xaj bi yalla ko mom jox ko bi ci dess ya ko mo dama dox soora bi ci dess keur gi ko mom budé guddi gi tam ben wala bi joxal keur gi ñoko mom ben bi joxal yalla bi ci dess ya ko mom bi nga mom na noppul nit day noppul te yeul sa neeg du ko ne pat yapp sa jambur buñ dé ba nga xamné li jabo gi ko mom mu joxel li yalla mom nak xaya sa bop ciir xaya sa wa ko ciir jox yalla ciir mo ne aw sin wala nga doli ali ci mom wala tali na ngay jang alquran tartilan ci toftale am nga dayo sip ngay julli di jang alquran jël sar wu ñek wi jital ko kon xono gara binasi am nga mu muju tay nga jang rak bu ñek bu xono gara binasi rak ko ñaare de nga jël xono gara fa def dañ ko sip ya ko julli gi nak way dañ ko sip so fekkante ne da nga jang ay ba day ay bi ñek da koy jang ay bi ci tax ko jël ko waye ay bu muju nga jël ko demat ci gannaaw lool lañu man ina nakul yalla nak sa nulqi da na ñu sanni alayka ci yow de nga xawla wax sa xel bi dis alquran da na ko jox jibril mu indil lako waye nak bobal lepp lu may santana ci téré bu la nek ina nasi at leli nak waxtu guddii hiyam asad mo gëna tar wat an ci dal ci terlim gis nga nit lepp lu ko mëna dal ci guddii lay gëna metti lepp lu muy jaamu yalla tam jaamu yalla guddi mo ëpp ko doole bu bëcëk wa aqabtu mo gëna denga leer xira ji wax inna laka yana la fi nar ci bëcëk bi sa an ay wax tawil yu bari yu yag bëcëk demal ligéy lo dundé demal ko nopi su guddé nak togal dambal wasko na ngay tuddu gis maram ba ko suru borom lepp loy bëgg def ne bismillah
soy so se yere e bismillah boy dugu se nek bismillah boy lek bismillah boy dugu auto bismillah so wajje alhamdulillah rabbil alamin wa tabatali ngay dag ilay jëm ci mom tapel ak dag beccik bi del fexé ba jamm ci yalla ligéy ci fu digi dag dag yalla nak rabbul masrifi moy borom penku wal maghribi ak saw la ilaha amul ben bur bu yoy jamm jamm koy jere ñak jamm borom ilahu biyal kon fa taqisu jappal yalla wakilan moy ku ñuy wakil jerusalem jox ci yalla wasbir na nga muñ ala ma de nga neena bu ko ne wasbir na nga muñ ala ma jëm jele xamne yaqala ma yaqul ci lañu wax ne lepp lu la wax rek nang ko muñ li top yow ma wax yow ci biir biir neena bu ko defey wax jurum nangaleen tongu ajeran ak tongu jamilu gu rafet lepp lu la wax dal yow nga fexé ba mo tulé rek wazarni bayima wal mukasibina ak wedigani ulul ni'matihi borom teewal yalla jox na len ay teewal ñu diko teewal te muñu kon na bu mayrum da nga dank len khalilan ak dank muñu ñu ko len rek inna ladaina nekkal fi ñun an kalan ak tisan bugal ak fay wa jahiman ak sawara wa taaman ak ñam sa qussatin gay borom ak fat ñam wo xamne bokay lek mu pat sa golig bu yamantu pati gi muy jam waye da ngoy lek muy pat sa golig di lek sa golig dug ci bir wa asaban ak mbugal alim met ñu ne kañ nak mo ne yow mu bes bi nga xamne tar jifu da na reugul ngi la suuf suuf da na jaxaso wal jibal bi wa kanat nek al jibal bi kasiban di lu noy nepp melni balañ ci aw xeer lu deugal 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 yalla ne bu yamal tamé day noy mahilan muy ay jappandi doy waxane bokal laale rek mu melni ñu do neex mo la nak inanaka nun arsalna yunni ilaykum jëm ci yeen rasulun ndaw ndaw lolu nak mu muhammad sayyidun mu ay gisir alaykum jëm ci yeen yalla ko yoni ngir mu seede yonenti yitu won na yalla yonne ko su ko defé legi momit sayyid ko yisir ali ko jëm ci yeen kama arsalna kem ni yonne won yonenti yalla no ila fir'auna jëm ci fir'auna rasulun ndaw fir'auna yalla dafa yonne musa waye fa asa moyna fir'auna fir'auna ar-rasulun ndaw la fir'auna mujuna weddi yonenti yalla musa waye bam ko wedde gis nga fa aqasnahu jappé nañ ko aksan bugal wabil al-muttar moy labal nañ ko jëb biir ndox muy deegu ndox deegu metti di pet pet di ko tay sét guuy mona fa kayfa ta taxuna yemna nan lañu regalé yalla en ka fatum dem ngeen wéñ bo xasse wéñ dal nan ngay regalé yalla mona wa taifatan akure min alladhina ma'a min alladhina andak yow min alladhina bok tukere je ma'a andak yow amna kurel bo xamni bi yaak ñamaana waye nak wallahu yalla yu qadru dara tak dekk le lu guddi wana rek ba tek yalla natt guddi ñaata waxtu la natt ba tek ñaata waxtu la alima xamna mom yalla ne an tasu yeen mo ngi leena tak lim bi xittaw ko nak faqro jangalel ma tayasara lepp lu japp ni min alquran ci alquran alquran na bu julli jote sar wo moko jangal in kafartum dem da ngay weddi nit ku weddi yalla ba xeyde lu muy deme ba yamal qiyam muy walbitu kwat na da fay jeut ak ragal yalla fofu lu ci top de nga in kafartum dem da ngay weddi bu ko defé nak legi wataay batul
Fatih,
bule ne xasse ga lo la mo ne bu ko ne faqaro o jang len ma ata ya sa lepp lu japp ni mi lu ci lolu wa aqim wa ngeen ta wa salatu julli bu julli jot dem ni jot julli du ngeen ma na def ci addu bu julli te bay dem wa aqim na ngeen joxe zakat asak ku am lu asak wa bay gene ni wa aqrid allah na ngeen dabal yalla xadam ko ya la ñam ñak ko amu soxla waye bo joxe yalla ben mu dabal la ko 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 tera na la yalla bëggal xadam bo asan bu rafet wa ma tuqaddimu lepp lu ngeen di dal ci aw yi li al min khayr tajidu wa da ngeen fekk ko en lay fi ya fek wa ko mom khayran nepp ko yiw kep ko joxe ben yalla def la fu nga def fu yalla juroom ñaar tamit kon lu way def lu bax to ko def nak wa asam mo gën dana mag ajere ci bay wa astaghfirullah de jigul yalla inna la nak yalla afwar ajere la ay won ajere